bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala asrafil xalqi seydina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa baadu ayyuhal mustamiin al kiram asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñëw nañu fii tey ci ndigalal comité scientifique ngir waxtaane solos 146e appel de l'appel de seydina limam alayhi salaatu wasalaam ñu sant yàlla nag bi ñu yàlla mayee ñu defoon ko daaw yàlla mayaat ñu fekk ren kon dañ siy sant suñu borom subhanahu wa taala ndax heure bii daaw am na ñu ko fekke woon te fekke ñu ko te heure bii ren yàlla may ñu fekk kon dañ siy sant suñu borom subhanahu wa taala naa waxtaan wi ñoo ngi doon indi si thème bi nga xam ni moom la comité scientifique namme présenté askan wi ren muy jàppalante ci lislaam ngir saafara jafe-jafe yi jamono saafara jafe-jafe yi jamono nag lislaam bi muy ñëwagul dafa fekk woon ay jafe-jafe ba yàlla tax mu yónni ay yonent ngir ñu mën a saytu jamono teg leen ci anam bi nga xam ni moo gën bi ñu nekkoon démb muy wàllu réer bokk na ci lislaam lëndëm la fi fekk moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala yónni yonente yi waaye bi mu leen yónnee tamit def leen a moo ñaaleek yërmande moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonente bu fi yàlla yónni yërmande la ci jaam yi ngir lan ngir ñu mën a tasaare woote boobu nag moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala andiwaat ci jamono seydina imaamulaay alayhi salaatu wasalaam mu woote 1883 fii ci tefesu géej gi leer gi amoon ci Ngor junni at yu teg ngir mën a xañtu ci wan xeet la war a wàcc loolu moo ko taxoon mu làqu fii tey fi ñu nekk ci xunti bi ba mu am at yooyu mu seet xeet wi nga xam ni si la war a sotti leer googu muy xeetu lébu bi ko yàlla yebalee si xeetu lébu nag mu ñëw wootee fii wooteem bu siiw bu di aji boo daay laay kon thème bi ñu bëgg a waxtaane nag mooy jàppalante waaye nag si biir jàppalante suñu borom subhanahu wa taala dafa wax si alquran ne wal asri innal insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati watawasaw bil xaqi watawasaw bis sabri li suñu borom subhanahu wa taala si suratu asri daf ni maa ngi giñ si jamono mu ni maa ngi giñ si jamono ndax doomu aadama dafa nekk ci perte gi mooy koo xamante ni da nga nekkoon ci réer comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote démbam avant muy ñëw farool nañu boo musaan am doom su juddoo mu nekk jigéen da nga koy suul ngir ragal gàcc lislaam ñëw traité problème boobu yëpp jële ko fi kon jamono nag bala ñu see mën a am réussir total foog dañuy nungoo jàppalante ci yi nga xam ni moom la ñu lislaam subhanahu wa lu leen lislaam santé jàppalante nag mooy bari na ay facteur nit ki mën nga ko ëpp xalaat ci sa xel nga dimbali ko ci xel nit ki mën nga ko ëpp kàttan ci sa kàttan nga dimbali ko sa kàttan nit ki mën nga ko ëppale alal nga dimbali ko sa alal loolu tax l'islam bi mu ñëwee mu créé benn société bu ñuy tuddee société zakat la suñu borom subhanahu wa taala ni xus min amwalihim sadaqatum tutaxirukum wa tuzakki alayha wa tusalli alayha ba l'islam ñëwee pour jàppalante boobu ñi nga xam ni am nañu alal te dañuy bañ ñu def ko duulatal baynal agniya muy partagé wu di yem si diggante ñi am kese ñi néew doole di continuer ak seen pauvre moo tax dimbalante boobu bis lislaam ñëwee def ni nañu jël lenn ci alal ki am nisaab
ñu jël somme bu dëgër jox ko ñi amul. fan yi maa ngi si doon def benn waxtaan ak ku ma doon waxtaanal bi ma leen si defalee waxtaan ba pare daf ma ni moom dafa gis ñoo xamante ni si seen gox bu ñu génnee seen asako dañu koy jël ay 1000 francs joxe ko si koñ bi. ma ni ko loolu de ba tey génn nañu asaka, waaye li nga xam ni mooy rasuudur jamono ba tax ki ñàkkoon man bu dee ni mu mën a génne asaka, dañuy jël somme bu bari boo xamante ni dañu koy yëkkati jox ko ki nga xam ni néew na doole ba bu ëllëgee loolu mën na saa créer société boppam ba man ci bu dee ne mu mën ci génn asaka. waaye su fekkente ni asaka da nga koy génne di ko génne somme yoo xamante ni ki nga koy jox daanaka da nga ko gën a yokk pauvre, ndax 1000 francs boo génnee somme 1000 francs jox ko nit mu am problème boo xamante ne ëpp na 1000 francs kon yaa ngi koy gën a sonal. kon bokk na si facteurs yi nga xam ni jàppalante l'islam daf ko indi. moo tax ngir ñu mën a gañe am réussite totale ci woote Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, suñu borom subhanahu wa taala daf ko tënkoon si saar bi ñuy wax suratul mu'minuun, muy nekk juróom benn version yoo xamante ni suñu borom daf ko jëmale ci mën a am réussite totale. mu ni waxat dañu xad aflaxal mu'minuuna alladina hum fi salatihim xaashi'uun walladina hum anil lahwi mu'riduun walladina hum li zakati faa'iluun walladina li furujihim xaafisuun illa ala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum xayru malumin fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aaduun walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'uun wallazina hum ala salatihim yuxaafizuun ulaika yarisuuna alfirdaws wa hum fiha xaalidun. nee na ngir ñu mën a gañe am réussite totale, te ñun jamono dañoo jàpp ni li nga xam ni moo ñu wër ci ay koom-koom ak am-am ak wér ak alal ak ay ndombi tànk ak dëkkuwaay yu baax wala soxna yu taaru, loolu wala nga am ay biens yu bëri parking ñu oto ak yooyu, loolu nun lañu jàpp si jamono mooy réussite totale. te bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom subhanahu andi ci mission bi la doon dox. moo tax mu ni ngir nu am réussite totale foog d'abord dañuy jëkk nekk ay julit yu ragal yàlla, julit yu gëm yàlla ragal yàlla. gëm yàlla nag yaa ngi koy amee ci gëm li nga xam ni moom la yàlla tënk ci gëm yàlla gëm bés benn gom dogal. kon nag ñi nga xam ni gëmuñu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam te moom dafa ñëw ni man ndogal ak yàlla la, kon bokk ni ci boo gëmul pas-pas boobu ponk yi nga xam ne moom lañu limité ci gëm, yow sa gëm dafay beese. mu ni beneen ba nga bi ñuy mën a amee gañe nga am tamit réussite totale, muy ñaareelu point bi. mu ni wallazina hum anil lahwi mu'ridun. nga fexe ba yow si jëmi bopp li nga xam ni moo xew si jamono di fo, xam ni bàyyi la dafa dëddu woon àdduna ngir dëgmal suñu borom subhanahu wa taala, te moom mu nekkoon mémoire boo xamante ni moom dañu waroon nekk mu nekk suñu exemplaire bu ñu war a mën a seet. te tey jamono léegi tas na, nit ñi léegi li ñu xentuwoo léegi daanaka dawatuñu jëm suñu borom subhanahu wa taala, li ñuy daw mooy jëm si àdduna, nu ñu mën a amee koom-koom, nu ñu mën a fexe ba gagner seen temps ci fo, nu ñu mën a fexe gagner seen temps ci topp saytaane. nee na bu fekkente ne yow fexe nga ba lii fo, li wàllu fo lépp nu ñuy tudde fo, yow dëddu nga ko, yow bokk nga ci ñuy am réussite totale. yemu sa mu ni wallazina hum li zakati faa'iluun. pour nga mën a am gagné timit am réussite totale, li yàlla teg sa ndodd ni asaka, ki am nisaab bi mbaa kiy gagné weer ki fayeku weer di la ñu si teg nga war kaa mën a génne asaka, da nga ko war a mën a génne asaka. waaye su fekkee yow yàlla dafa la jox alal ji nga yemale ko si diggante ki am, nga diggante si ki am ki yow mi am, loolu du tax nga mën a am réussite totale. moo tax mu ni wallazina li furujihim xaafisuun.
nga fexe ba li la yàlla may muy ku góor ki muy jigéen ki ku góor ki téye tubayam ku jigéen ki téye ndimam mën ko takk bu baax ba doo jëm si lu la lewul lu dul sa soxna loolu nanu boo fexee ba nga ji loolu nga man see def sa yitte ba gañe loolu ba mën a jànkuwanteeg loolu nee na bokk nga ci beneen point bi nga am réussite totale mu ni beneen bi ci tamit nga mën a am réussite totale wallazina li amanatihim wa ahdihim raun nga fexe ba kóllëre gi suñu borom subhanahu wa taala wàcce si li mu wax ni inna aradna al amanata ala samawati fa abayna an yaxmilna ba aaya ba jeex nee na kóllëre bi ko yàllay wàcc daf ko jox asamaan ak suuf attanuñu ko nit jël saytu ko waaye ba muy wàcce suñu borom subhanahu wa taala di ko yebal muy dem daf ko ni yaa ngi may yebal si ñoo xamante ni ñu dijji ay bopp lañu te soo ma wàccee si ñoom duñu ma wattu mu ni ko demal soo demee suñ la jàppee ma jàppala suñ la dogee ma dog la te léegi da ngay seet si jamono ay nit yu doon ànd nekk ay mbokk moo xam ay famille yu dëkkoon moo xam ay soxna diggante ay soxna ak borom këram yooyu yëpp ay kóllëre la yoo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala même xutba sëy bi sa bi ñu koy xutba boo demee ci biir xutba ñu ngi fa tudd kóllëre nga xam ni kon sëy kóllëre la ginnaaw bi si mahabba duggee ak rahma kon yooyu bu amee te yow kóllëre googu suñu borom subhanahu wa taala jox téewoo ko nga bëgg ni mën ngaa dund ci àdduna am réussite totale kon mënoo dund ci àdduna loolu fekk yaa ngi mën a fexe ba mën a wattu li nga xam ni mooy ndénkaanal suñu borom subhanahu wa taala point yooyu soo ko jëmee ba gañe ka rek yow bokk nga ci ñi nga xam ni yaa ngi bëgg am réussite totale mu ni wallazina ala salatihim yuxaafisuun julli yàlla moo ko wàcce am ay ponk am ay arkaan am ay sunn am ay farata ni suñu borom subhanahu wa taala wàcce julli xam ni yenn saa yi da lay fekk ci jamono boo xamante ni moo xam waxtu liggéey la si liggéey ñuy liggéey waxtu julli jot nodd gi sax li mu lay jëkk yëgal mooy li ñuy tuddee tey kilifa mooy ndawal réew mi tey suñu koy yëkkatil drapeau lum la fekkoon nga jàpp ka da nga koy teg si suuf kon nodd gu signifié ni la am na pacte bu mu la jëmaleel ni la bu ñu gisee ba tudde ni hayya ala salaat lépp loo yoroon da nga koy teg si suuf loolu nag bu fekkente ne feese na sa xol ba nga mën kaa téye ba muy nekk santaane suñu borom subhanahu wa taala yow mii bokk nga ci ñi bëgg gagner réussite totale mu ni nee na lii mu la limal fii yëpp xam ni mooy santaane suñu borom subhanahu wa taala moom la yàlla ni ñii lii daal su fekkente ni aaya bi tëddi fexe nga ba ni ko suñu borom santaane yaa ngi góorgóorloo ba bàyyi su benn xat nee na ñoom la alquran ni ulaayika hum yarisuuna al firdaws wa hum fiihaa xaalidun ñii nag la yàlla jagleel déegam boobu si firdaws ñoom ñoo cay naan te bu ñu duggee aljana ñoom dañu fay béel dutuñu fa jóg te Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mu ngi ñuy xamal nu jullit bi mën a gañee ba am réussite totale si dundu àddunam ci jàppalante ci dimbalante ci yërëmalante si suturalante loolu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam bokk na si mission wooteem mu ñëw ba suuf am jàmm ku néew doole ki am doole yërëm ki néew doole ki ñàkk yërëm ki ñàkk kenn ku ne jël cër ba nga xam ni moom nga war a jox sa morom nga jox ko bu ko dee suuf ñu mën see nekk dund boo xam ne dafay nekk dund bu sell bu teey lii daay mooy li nga xam ni mooy woote Baay Laay alayhi salaatu wasalaam Ibrahima ñu ngi ñuy signalé ni suñu kàddu jeex na noo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ni ñu yàlla dajale fi yàlla may ñu ba ñu fekkewaat ay appel yu bari wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh